hectares ci suufu Sénégal mu joxaat ko Agritrans ba léegi si loxob Aliou Sall moo nekk ci biir parce que moom moo ko war a kon exploité léegi nag Sénégal yëpp ñoo gisandoo bu fekkee loolu lu am la ba tax ñi def ndaje di ko dénoncé na ñëpp sóobu ci dénoncé bi damay tiit nag mooy mu bañatee mujj fenn comme ni pétrole bi ñàkkatee mujj fenn fii ci Sénégal parce que vraiment ku nekk xam nga ni waxu pétrole bi ak ni ñu entamé enquête bi doonu lu dal xel doonu lu sérieux loo xamante ni xëy na lu ñu bëgg mu leer la pour Sénégalais gis ci seen bopp lépp nekkaat seenuk moomel ñu koy exploité waa Sénégal di ko jariñoo suuf soosu itam yoon boobu la jaar parce que lu jógee ci nguuru Sénégal ñëw ci Franck Timis jógee ci Franck Timis demaat ci Agritrans ba ñu Aliou Sall moo ko moom Aliou Tim boobu mooy directeur ba c'est un problème. Ndeye Dimet ñi nga xamante ne ñoom la ñu doon tudd ci coowal pétrole bi tey ñoom la ñuy tudd ci bii ndax xel mën naa nangu ni xëy na yëf yi dina am fu mu mujj. waaw xam nga yaa ngi koy wax ni ñi doon tudd fii lañ doon tudd fee waat encore daa mel rek benn cercle la boo xamante ni ñoom ñooy xëccoo fu nekk ñoom ñoo fa nekk donc sénégalais bi nga xamante ni moom xëy na loxoom jotul ginnaaw du mës a yëg boppam ci réew mi moom la ñu seetlu alors coowal suuf nag fan yi ñu ngi ko fiy dégg. parce que ñi ngi wax léegi nii problème mu Franck Timis mais temps yee tamit passé am na ay femmes yu nekk Bargny ñoom tamit di yëngu ci wàllu transformation de poisson ñoom tamit ñi ngi alerté ci entreprise turque bi di Tosyal yi nga xam ne lu yàggul dara war na commencé tàmbale liggéeyam donc mu mel ni tey ji suuf si dem na ba ñun ñi fi dëkk sax fii ci Sénégal étranger yi ñoo ñu fi ëpp wàll tey nag société civile bi ñoo amaat liggéey. parce que comme ni ñu yuuxoo woon ci mbirum pétrole bi def pression donte Mansour wax na ko léegi jusqu'à présent am na lu lëndëm lu bëri loo xamante ne ni leerul ci boppu askan wi mais quand même posé nañ débat bi sur la table ba nga xamante ne nii lu bëri askan wi xamuñu ko woon tey xam nañ ko ci mbirum suuf mi tamit je crois que ni tey société civile bi nañu jug nañ daan jógee def pression pour rien que la transparence au nom de la transparence mu leer parce que lu ñëpp bokk tamit kenn du ko jël bàyyi ñeneen ci des. jërëjëf kii moom phosphate ya ca Matam moom moo ko soxal mu di Guy Marius Sagna moom mi le nag li mu bëgg mooy ñu daal di koy auditer ndax ci xayma mën nañ koo méngaleeg lu tolloog ñeent fukk ak juróomi million ci ay tonnes loolee tax nag njiitu FRAPP di xam ne ni bu ñu ko auditer rek dina gën a ñoŋal dundinu liggéeykat ya fa nekk yooyu la liggéeykat sax daal di bootu ci ab collectif ndax lu tolloog fukki weer a ngi nii mënuñoo jot ci seen i ay payoor li ni mel nag doon li nga xamante ni moo di seen sàkkuteef ci jamono ji ñu onn ci ak Ndeye Khady Diouf. càmbar phosphate yu Matam yi nga xamante ne daal dina toll ci ñeent fukk ak juróomi million ci wàllu tonne doon na lu mënta ñàkk. 10 mois sans salaire war na tax état du Sénégal bi def un audit de ce qui se passe à Matam ci saytu wi nu phosphate bi. li sabab sàkkuteef bi moo di nekki nu ko juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari liggéeykat yu société bi di SERPEM. ñu nekk phosphate bi ne nga xam ne moo nekk Matam. nekk foofu noonu ne ko ay conditions yu tar yoo xam te ne que maanaam kenn mënu ko expliquer ñii génnee nañ leen seen i locataires yi ñu nekkoon parce que fayatuñu. jéego bu ne def nañ ko ngir mën a jot ci seen koppar waaye boobu ba léegi fouraas. fu ñu waroon dem nañ fa même ministre de la mine sax toog nañu ak moom waxtaan ak moom nañu ba fi jógewee incha allah lépp dina saafara mais bon boobu ba léegi dara. li des nag ci collectif bi ëmb liggéeykat yu SERPEM moo di interpellé kii di njiitu réew mi Macky Sall ngir ñu mën a jot ci seen ay yelleef. beneen coow bu lëmbee réew mi ci jamono ji mu di nitrate d'ammonium bi nga xamante ne moom moo nekk ca port autonome bu diwaanu Dakar naka noonee nag ñu xam ne ni ñu ngi koy rawale fële ca réew Mali di fàttali ni mu ngi nekk ca port ci ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar bu weeru juillet bi ñu weesu ñoo ci ak Fatulaay May Diop ci leeral. ginnaaw lu jege weer ba ñu stocké lii di nitrate d'ammoniac fii ci port bu Dakar ginnaaw ay critiques yu bari ak i tiitange ak i alerte autorités yi ne ñoom jël nañu décision rek ngir daal di yóbbu li nga xam ne mooy produit boobule ca Mali nga xam ne foofu la war a dem lu mat nag ñetti ju neex lu tekk ci ay tonnes war a dem ca Mali ñu jaarale ko fii ci Sénégal mu jot fee toog ab diir ñetti téeméer ak juróom fukk ñu jot koo yóbbu te ginnaaw xibaar yu ñu mujj jot nitrate d'ammoniac bi nga xam ne moo fi des jamono ji ñu ngi koy yóbbu daal nañ koy tàmbalee sax ci àjjuma ji ñu weesu ngir jëmale ko foofu ca Mali njiit nag di xam ne amul benn autorisation boo xam ne rek joxe woon nañ ko ngir ñu stocké lii di produit boobu fii ci Sénégal ndax amul benn étude impact environnemental social wala sax étude boo xam ne mi ngi jublu ci wàllu danger looloo tax nitrate d'ammoniac boobule waru fi woon toog fii ci port bi waaye li ci mënti am rek nee nañu ñu ngi koy yóbbu ca Mali te di ko escorté. mu ngi ak Mohamed ca Matam kon Guy Marius Sagna di sàkku ci ñu auditer phosphate ba nekk foofee liggéeykat yi ñoom itam di daw ci fukki weeri payoor.
waaw loolu xel mënu koo nangu xadi colonel ci bu ñu xamee ne réserve yu ne ca Matam boo koy xayma ñu ngi toll ci 135 millions ci ay tonnes donc loolu yoon la ci ñu bàyyi ci xel nag liggéeykat ya fa nekk dafay génne ci ay ressources sénégalais yi fay dund di fa liggéey mënuñoo am li nga xam te moo leen neex jëm ci seen wàllu dund muy payor ga ci bu ñu liggéeyee ba noppi yaakaar naa ni audit dafay war donc loolu lu koy firndeel dafay wane ne am na ci fenn fu bëri fuy metti ci secteurs yi rawatina ci suñu ressources yi encore une fois li koy firndeel mooy fa nga tàmbale ci wàllu pétrole bi donc foo laal ci ressources yi dafay metti donc li war mooy ñu andi ak gindi wala ak leeral par rapport ak loolu su ko defee itam comme ci doon ko ne lay sa àq ñu jox la ko. ci metti sax Mouhamed la ñuy des feneen mu di ci wàllub yoon naka noonee nag inspection générale bu administration de la justice daal di dina kon déglu premier président bu cour d'appel bu diwaanu Kaolack noonee nag kile di magistrat Ousmane Kane bu ñu sukkandikoo ci suñu ay xibaar kon dina jàkkaarloo ak waa IJAK ci bésu tey bi IJAK kon di ñi nga xamante ne ñoom la jëwrin bi ñu dénk wàllub yoon daal di dénk yëf yi bu ko defee ñu amal ci ab enquête jëmale ko ci maître Yaya Amadou Dia ndax moom mi le nag dafa am tuuma ñu teg ci ndoddam bokk na ci coowal ger ak itam ni kenn koo xamante ne dañoo jëloon dogal ni dañu koy tëj diiru dundam ndax dafa faat bakkanu doomu aadama ñu daal di koy mujj génne ñoo ndak Younoussa Baldé mu xamale ñu lan mooy IJAK ak itam lan mooy ay rôle am. loi bu 98-23 bu ñaari fukki fan ak juróom benn ci weeru mars atum 1998 moo créé bànqaas bu ñuy wax inspection générale ñeel administration bu justice mu di bànqaas boo xam ne mooy saytu liggéey magistrat yi organe boobu ab inspecteur général moo ko jiite inspecteur général bi nag ab décret moo ko nommé ci liggéey bu ñuy liggéey mun nañu convoqué waaye tamit déglu ay magistrat ay officier ministériel waaye tamit ay auxiliaire de justice loolu bañu sukkandiku ci article 7 bu loi 98-23 bu ñaari fukki fan ak juróom benn ci weeru mars atum 1998 inspecteur général bi tamit mën na entreprendre li ñuy wax ay investigation ñeel fonctionnement juridiction yi magistrat bi di Cheikh Tidiane Lam mooy jiite inspection générale de l'administration de la justice bànqaas boobu sax la ñu dénk l'enquête soxol xiiro ak ngaayo bu am diggante ñaari magistrat yi di Yaya Amadou Dia ak it Ousmane Kane ñaari magistrat yoo xam ne ay fan ngi nii ñu ngi xiiro ak ngaayo te daan bu métti mun na leen ci fekk. bu ñu saytoo dossier bi ba noppi conseil supérieur bu magistrature dinañu ci àddu boo moyul kon dinañu rëkk ndiggam mën nañu ko sax avertir wala radiation mën na ko ci fekk wala sax li la di fonction wam du ko mënati def ndaxte bu fekkee li nga xamante ne moo di coowal ger yi ñu teg ci ndoddam lu am la ki le nag di juge Kane waa CSM mën nañu ko topp ci wàllub yoon ñu on ci ak Safietou Bandiaye. magistrature bu Sénégal yëngu lool jamono ji ndax ay tuumay ger mu di loo xamante ne rek tax na ba jëwriñ bi yore lépp lu jëm ci wàllum justice dugg si maître Malick Sall jot naa jël mbir mi ba transmettre dossier bi inspection générale bu administration de la justice ngir rek ñu leeral ko verdict bi nag conseil supérieur de la magistrature dina ko fësal ginnaaw examen boobu les dossiers suñu moyul nag sanction yi maanaam daal daan yi dina jóge ci avertissement dem ba ci radiation jaarale ko rek ci blâme suspension fonction wala sax dégradation su fekkee nag tuuma yooyu le dafa am conseil supérieur de la magistrature mën na engagé ay poursuites pénales ci kaw juge bi di Kane waaye nag bu fekkee itam juge Yaya Dia li mu wax teguwul moom ci boppam day risqué am même sanction yi ba mu des li nga xamante ne moo di poursuite pénale ñu fàttali ne rek mbir bi mu ngi jóge ci ay tuuma corruption yoo xamante ne rek juge Amadou Yaya Dia di président chambre bu cour d'appel bu Kaolack moo ko teg ci ndoddu supérieur bi di Ousmane Kane di président boobule. atu à la retraite bu magistrat yi mu ngi wéy di indi coow ba tey muy kon juróom-benn fukk ak juróomi at waaye am ñenn ci magistrat yi ñoo xamante ne juróom-benn fukk ak juróom-ñetti at kon moom la ñuy dem retraite loolee nag am ñu jàpp ni kon discrimination la maanaam dañuy faral ñi di bàyyi ñële ñeneen jàpp ni xëy na njiitu réew mi moom moo war a génne loxoom ci boobule corporation ñu ond ci ak papier bu Fatimata Diop. réforme yi ñeel article 65 bu projet wu loi organique statut wu magistrat yi dañu ko rek modifié woon jëlee ko ci juróom fukki at ak juróom daal di koy yóbbu ci juróom fukki at ak juróom ñett mu indi ay jiixi jaaxal ci biir magistrature bi ci at yi ñu génn ndax yenn ci magistrat yi dong ñooy bénéficié wu ci li nu mel muy premier président procureur général président bu chambre bu cour suprême premier président ak procureur généraux yu cour d'appel yi de coppite yi ñu ngi ko indi woon ci atum 2016 mu mel ni nag neexul benn yoon
ñenn ci magistrat yi ñoo des magistrats du Sénégal mi jàppoon ne lu nu mel day beddi ñenn ñi te it mën naa indi ay lënc ci indépendance justice bi jàpp nañ ne réforme la boo xamante ne benn groupe magistrat dong ñoom ñoo ciy bénéficié wu fukk ak juróom-ñett dong lay doon ci rek li mu juróomi téeméer ci ay magistrat fii ci Sénégal tey jii nag ñi njëkk a bénéficié wu ci lu nu mel bokk na ci Henri Grégoire Diop waaye it Mamadou Badio Camara di njiital ba woon Cour suprême li wër te wër moo di tey jii âge retraite bu magistrat yi daa mel ni ne indi na conflit de génération comme ni ko juge Ousmane Kane doon dénoncé. mu ngoog Mansour à toi la retraite magistrat yi yàgg jur coow waaye ñoom it